xamul li xew dara gënta doon danger diw yow laa jàppe sëñ Tuubaa wala yaay si moom sëñ Tuubaa wala yaay sëñ Tuubaa borom Tuubaa ñett la gën a bañ te bii la ci gën a bañ borom Tuubaa bañ na lool kuy sabati diine ci l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ba mu jeex loolu ko waral Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb ji rek demee noonu ak sëf leen ma jóor leen ma yu demee noonu waaye la ca tegu mooy jaxasoo góor ak jigéen waaye lim gën a bañ te mënu ci dara mooy ku tudd góor teg ko ci léegi lan mooy sa problème yow ba ki ngay jàppee sëñ Tuubaa xamoo ne yéen a yem dala gën rek aw tax ngay nangu mu gën la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dañ caa bokkul yow tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya dañ cee bokkul yow kon nekk ca kooka rek waaye bu ko jaawale xanaa xamoon ne jaawale sëñ Tuubaa ak lu sëñ Tuubaa mi ngi mel ni maanaam banaana bu mu trompé banaana ko amul ay bëñ sax mën na ko yëy waaye bu mu dugalee polon ci biir te yëgoo ko boo ko sax xam ne dañ nga dara yàbbi rek te borom gémmiñ bi nag di wax jàmm waaye xalifa nit baaxaaliwu ko baaxaaliwu bay xeeñ sëñ Tuubaa waxuma la nga koy doon sëñ Tuubaa leneen la sëñ bi démb lay dégg wala fa lu maam Cheikh Anta bu sëñ Moussa Ka bi naan maam Cheikh Anta mas nañ ci borom tooy ne ko ñaas ma may sa bambara def ma sa mbaam ngay lawbe bi sol na yére yu rafet ñëw jekki ci sëñ Tuubaa yére yu rafet ci moom rek borom Tuubaa sumili mbubb ma sëñ Moussa Ka ko way daal di koy taal sëñ maam Cheikh Anta ne ko tee nga maa taalale mbakki jéggal ma kon tel me nu maam Cheikh Anta way wi mi ngi sama appareil démb la ma ko bàyyi laat gay jox ma ko bind yegg na foofu ak moom coow la fi nekk waaye ku la gën a jege sa borom ragal waaye ñi jege woon sëñ Tuubaa axuñu ko ragal ragal gi mooy xam nañ yàlla ñoom sëñ Tuubaa da la exposé yàlla ci téere wala ñaar fukki melokaanam wala ne la seeni safaan na nga ko jëmbale sa borom gëm ko gëm gu dëgg ndax nekkam gi dëggu la moo fi jiitu amul fu mu tàmbalee moo fi yem amul moo fi mujj amul fu mu yem ku wutal ak lim bind la ku doylu ci boppam la amul ñaareel du tëx du muuma du gumba nelawut deewut di la ko wax ba nga xam ne lee yàlla mu teg say yàlla nga xam ne kon yow xam nga yàlla mu exposé ab yonent nee na duñ wor duñ wurut duñ fen duñ nëbbu dëgg yàlla leen yoon li ñuy wax dëgg la dinañ denc dinañ jaay dinañ jënd dinañ feebar waaye du doon feebar buñ leen daayee nga xam ne yoon tegi noonu andi malaaka yi teg duñ lekk duñ naan duñ mooy seen kilifa ga duñ dem wala duñ tur ndox sellal ga ak sabbal ga mooy lekk ak naan teg fee malaaka andi la téere yi ne la téeméeri téere la ak ñeent wax la ca Adama am Sissa Idrissa di wàcc ba ci ñeent téere yi mu partagé ko tege fee kon téere yi mën na wax la yu man xam la ba am misaan ya jéggi siraat sawara laxaraab lu demee noonu tege ne adil la dogal waaye foo gis sëñ Tuubaa exposé boppam xam nga ko sëñ Tuubaa ñëwut ci nit ñi ñëwut ci borom ñëwut ci mbindi fi ñëwut ci yàlla képp ne ko sang bu dul yow yàlla ay yëfam képp la ko may yow da laa sopp ndax yàlla daa sopp sëñ Tuubaa abdan lahu xalilan lahu habiban lahu jaaran lahu wa qadiman rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xool li mu doon li mu boole jaamu suñu borom la ab soppeem la ab xaritam la ab dëkkaaleem la kenn xamul lu mu doon doy na sëñ Omar nga jéem ko exposé xam nga ko ñu ne la sëñ Omar xam nga muy turam ku yaakaar sëñ Tuubaa léegi yow kooku ngay xool ki yaakaar sëñ Tuubaa ku mu doon ñoo ci génn li may xamu leen ko sëñ bi te sëñ Omar dafa métti ndax sa sëriñ sa mbokk lay doon lan moo tax seen sëriñ seen nangu lañu doon seen i nijaay seen i baay te pourtant seen i nijaay seen i baay sëñ Xalifa lu mu doon ci yow ah lan moo tax nangoo ko mu doon sëriñ mënoo koo lijjanti sëñ Xalifa mënoo koo lijjanti li ko liyee la mooy sëñ tànni seen diggante ak naqare xam ne may wax déedéet ceeb xam nga mooy lan loolu yàlla ci la bokk ceeb coo ca xayaas mu yées ko moom sëñ Tuubaa place xam nga mooy lan rabbu samaawaat wal ard wa maa baynahuma amatul benn place sëñ bay sëñ bisa ne sëñ Tuubaa xëju foofu
nee na xaju ci kaw xaju ci suuf xaju ci diggante fu mu ne sëñ Saali Saw nee na ma keroog bi nga xamee ne tubaab bi wóol na sëñ Tuubaa ca bureau bi sëñ bu dugg ak kaala gi ñu ne ko dindi ko sëñ bi ne du ko dindi sëñ bi nee na ñu yónni benn gobi mu ñëw di dindi mbaxane bi bi mu koy def nii la tabax bi ànd ak mbaxane mi def nii mu ne ko dellool mu dellool mu ne regg mu ne seet benn chance ba xam ñu jàppati ne tabax bi ànd ak moom mooy delloo mu delloo na rek ñu xam ne kon tubaab bi naan moom bopp bi yaa quelque chose am lu ci nekk nga xam ne bokk ci décret bi dañ ne boo ngeen koy muy ñëw bu leen laal bopp bi dara ngi ci xam nga lu ci nekk booba malakanil dunya wa uxra samadu yàlla muy kilifa gi may na ma àddina ak àllaaxira te yàlla lu may sëñ da ko téeñoo acc bopp waaw amut yan bu diisal yàlla yéen mbiram borom Tuubaa dafay mbër mu téeñoo kattanal yàlla jëm Tuubaa ndëkk sëñ Tuubaa attanal kattanal yàlla ndekete am na ko attan kattanal yàlla ah yi fi leerut de sëriñ si de waxuñu li xew déedéet ñoom sëñ Xalifa ak sëñ Amsatu ak sëñ Muntaxa ci yam waxuñu li xew de yi fi leerut de barke sëñ Tuubaa leerut am na lu ñu nëbb de ah man ñi mën naa ko wax